Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyoo koy ziyaare seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Sène mooy nuyoo koy ziyaare bu baax tey jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te may koog wér. naka noonu lañ koy ñaanalee ki nga xam ne moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. mbokk yi ñu ngi ànd ak yéen seen émission bii tudd ëttub borom Touba ñu ngi koy ànd ak yéen ci jeudi bu dee alxamis gu ne tey nag ñu bëggoon koo ànd ak yéen ci melooy murid ak ki nga xam ne aju na ci sëriñ bi ba noppi wàcc ko fi dem faneen kooku wax na ci sax ne kooku tuskere ñeel na ko ku tuskere ñeel dëgg daal mooy ki nga xam ne aju na ci moom ba noppi seeti ko maa wàcc ko fii di seeti faneen loolu la wax bay ba mu ne waylun liman anni tawalla mudbira ba'da iradati wa anni sabara mu ne jëmmi tuskere ñeel na ki nga xam ne dafa aju ci moom ba noppi wàcc ko fi dem di seeti leneen. mu ne ba tey leeral na lan moo di ak murit ak li mu war a bëgg leeral na lan mooy am murit ak murit bu ne lan la war a bëgg. mu ne adul iradati bi xawli saada talkul murida ma alayhi aada summa rajoho ilal muxtaadi qabla wusulihi kalirtidaadi idil muridu la yuridu abada xayra ridar rahmani haysu xasada. mu ne dëgg-dëgg am murit nag ci ni ko sang yee waxee moo di bañ a bëgg dara lu sa borom nga bañ koo bëgg. bu fekkante ne nag dafa nekkoon ci aada mu génn ci aada yam nekkoon ci wàllum aada mu génn ca moom murit ba ndax loolu day mel ni ak tubbi bu fekkente ne dafa nekkoon ci aada kon na ci daal di génn bu fekkee ak gut mu génn ca ndax loolu day mel ni xaw a mel ni ak tubbi. murit daal warut a bëgg lu dut sunu borom subhanahu wa taala. ba tey leeral na ne meloy murit ak njëriñ ànd ak sëriñ bu àgg maanaam meloy murit ak ànd ak maanaam njëriñ yi nga xam ne boo ànd ak sëriñ bu àgg njëriñ yooyu ba tey leeral na ko. mu ne wasful murid parcours irada li wajhihi man yafxalul ma arada daa ne man lam yuridu say an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu daa ne fa man taallaq bi waasilil wasal wa man taallaq bi aksihil fasal. daa di wax ne murid bu ne ba tey tax déggal na bayit bi daa ne wa kullu man lam yata'addaba zamana ala yaday seyxi faliqa maana li anna man adima sayxan mursida fa sayxahu saytaanu ay soxasada. day ne nag daane fa sayxu laa yu xaaliful musafaa fa man amral murabbi tafaa daane fa ay suma amraak murabbil fam tasilil amra tasilil rabbi fa ay suma nahaaka han sayin fala tamil lahu wa an ridan la taxfala. ne nag melooy murid moo di bañ a amuk bëgg ci lenn ngir jëm yàlla tabaaraka wa taala mii def lu ko neex. murid dëgg wuta am dara ak bëgg lu dul suñu borom yi nga xam ne mooy def lu ko neex. mu ne képp ko wax képp ku bëggul leen lu dul boromam dana yegg ci moom képp koo xam ne bëggul lu dul boromam rek dina yegg ci moom te dina ko may aw yiw koo xam ne bëggul lu dul boromam dina àgg ci moom te dina ko may aw yiw. mu ne képp ko aju ci sëriñ bu yegg dina tax a àgg ci yàlla. kon dañ ci xamal ànd ak sëriñ bu àgg ci yàlla dana tax a àgg ci yàlla dana yegg ci yàlla tabaaraka wa taala. ku aju ci sëriñ bu yeggul nag du yegg koo xam ne aju ci sëriñ bu yeggut kon du yegg. mu ne képp ku jaarul ci ab sëriñ mu yar ko dana amee ay coono daane moo tax ne ndax ku amul ab sëriñ seytaane doon ab sëriñam loolu sëriñ bi leeral na ko ci Munawwir ne képp koo xam ne jaarut ci loxoy sëriñ ñu yar ko kon seytaane day daal doon sëriñam. fu mu mën a jublu ab sëriñam dëgg du wuteeg ab sëriñ nag dëgg du wuteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne nag saa su la sëriñ bi mel noonu dikkalee maanaam saa su sëriñ boo xam ne
wuutewut ak dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa yonent bi tegoon tànkam mu teg fa tànkam kon kooku bu la dikkalee rek topp ko kon da nga yegg ci yàlla tabaaraka wa taala lépp lu mu mën a tere lu mu la tere bu ca jëm lu mu la digal itam nga dem ca lu mu la tere bu ca jëm lu mu la digal itam nga bañ caa dem lu mu la xam ne digalu la ko nga bañ caa dem lu mu la digal nga dem ca. ba tey leeral na ne murid bu dëggal am na melo yoo xam ne bu leen boolee dana jot ñu di dëgërloo seeni wax mu ne melo yooyu nag mën na ñeent mu ne sifaatu saadiqin muriidu bixtisaar arbaatun nasamtoo xoofaxtiraar daa di teg asiduqu fi mahabbati cheikh abat summa imtisaalu amrihi aysu warat wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatilin alayhi fi ma qarrawaw wa ma huwa salabu lixtiyaari li wusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaha hadihi sifaat min al muridina fa yadruku sixaat mu ne melay murid nag bi ñu ko xoolee mat na ñeent melay murid bu dëggal mat na ñeent nee nag da leen a boole fii ngir bañ nit ñi am ci ak waru jàppee ne kii murid saadix la te fekk ne doonagu ko ba ca jiitu moo di dëgg ci sopp sab sëriñ asidduqu fi mahabbati cheikh abat dëggu ci sopp nga sopp sab sëriñ te yàlla rek tax sopp gi nga sopp du ngir àdduna soppoo ko ngir bës wala dara danga ko sopp ngir dim yàlla suñu borom tabaaraka wa taala kese loolu moo ci jiitu bañ a amuk tànn ngir rafet ci moom njort ba ca topp mooy nga bañ a am ak tànn dara ngir rafet ci moom ak njort lu mu la tànnal nga dem ca mu ne képp ku boole melo yii ci murid yi dana jot ñu ni dëgërloo seeni wax képp koo xam ne daal jot na maanaam melo yii amee na ko kon dana dëgërloo ñu jot seeni wax. ba tey mu leeral ne am na juróom-benn yoo xam ne ay kiiraay la ci am murid kiiraay mooy loo xam ne day dox ci diggante ma boromam wala mu dox ci diggante ma sëriñam yi mu war a dog yoo xam ne da leen war a dog te neen sax malaayka yi alayhi salaatu wasalaam dañuy jooy ngir yërëm murid bu bëgg ak lekk malaayka yi dañuy jooy di yërëm murid boo xam ne yitteem jëpp rek ci lekk la ko acc dañuy wax daal di ne walil hijaabati dañuy wax ne walil hijaabati suttatun min al usul waqatuha haqqun liman raamal usul daa ne qul kasratul aklaami wa kasratul sarab summa mulaqatun baraya bistihaab wa kasratul karaami kasratul manaam wa xaflatul an zikri rabbuna salaam fanzurhu fi jawahiril maani li seyxina al muazzam tijaani qad axbaru anna malaikatal jalil tabki ala al muridin in kaana akul li rahmati alayhi fanzur zaaka fi ta fihi sir hawaarif al maarif daan ne am na juróom-benn yoo xam ne ay kiiraay lay jox yoo xam ne képp kiiraay yoo xam ne daa dox ci diggante murid bi ak boroomam ak diggante murid bi ak sëriñam képp koo xam ne daa bëgg naa yegg juróom-benn yooyu daa leen dokk ba ca jiitu moo di bërig lekk koo xam ne lekk rek maanaam biiram bi daal ci wàllum lekk rek la ko acc kooku malaayka yi dañ koy jooy lool ak bërig naan koo xam ne day naan rek koo xam ne daal naan rek la ak itteem jëpp daal da ko acc ci naan waaw kooku de malaayka yi dañ koy jooy ak bërig jaxasoo kooku itam malaayka yi dañ koy jooy lool ak bërig wax joo xam ne amul njariñ kooku itam malaayka yi danañ ko jooy lool ak bërig nelaw ak sàggan ci tudd yàlla tabaaraka wa taala lii nag li mu wax nii mi ngi ci jawaahirul maani bu Cheikh Ahmadu Tijaani radiyallahu taala anhu mi juróom-benn yoo xam ne murid bu ne jullit bu ne rawatina murid war na koo dog nee na malaayka yi sunu borom yi alayhimu salaam dañuy jooy ngir yërëm murid bërik ak lekk lii borom Hawaariful Maarif moo ko wax borom Hawaariful Maarif indi na ko ba tey leeral na ne ab murid day doon doomi waxtu rek mooy waxtu woo toll loo ci war a def nga def ko bañ a fuglu bañ a bàyyi dara mu jàll waxtu woo toll rek loo ci war a def nga def ko daal di wax ne fasaadixul muridu man yanxalibu bi hukmi waxti wala yartaxibu
amaamahu waxtan fa inna zaaka yamnahu min islaahi ma hunaka faltansuru fi junnatil murid li seyxina al xalifati rasid. mu ne murid dëgg moo di ki nga xam ne day sàmmonteeg waxtu wi mu toll waaye du fuglu maanaam du bàyyi waxtu wi mu nekk naan naa bàyyi ba bu fekkee suba gën mu ne naa bàyyi ba tàkkusaan bu tàkkusaan jot mu ne naa bàyyi ba beneen waxtu loolu bu ko defee lu bëri da koy mën na koy raw ay jaamu yàlla am day néew. mu ne waxtu wi mu toll rek na fexe def li ñuy wax màng fexe ba dundam gépp daal mu aj ko ci lu baax. nee nag loolu nag li mu wax nii mën nga ko xool ci junnatil murid. mu ne ak yeneen yu bëri lool yu mel ne yuy leeral ay mbiram ak mbiri ay murid yoo xam ne bu leen topp doon danañ indi maanaam danañ am ay tuskare mbir yoo xam ne comme ni mu ko waxee woon waylun li kulli man boobu noonu xam ne képp koo xam ne topp ko dana am tuskare dana ko ñeel. képp koo xam ne daal topp ko ba tuskare mais indi nag loo xam ne day xemmem loo murid bi ngir topp gi mu ko topp ngir aju gi mu aju ci moom. mu ne andi nag ànd ak leeral li ci njabooti tukkeem bi leen ci mbooti tukkeem bi ngir lu leen ànd ak xamel ngir mi ñu mën koo xam. ne wax na ci ne fekkontee ne ba topp ñu ma maanaam jébbaluwul ci man ñoom murid yi ak donte weenu saa la dana ko dugg sawara ak donte weenu saa dong la dana ko dugg sawara bu ñu faatoo donte ab diggante sax lay doon donte ab diggante rek lay doon danañ tàbbi sawara door a dem àjjana. loolu lañ indi woon tey ne danañ ko leeral ci meloy murid yoo xam ne murid bu ne war na koo bàyyi xel murid bu ne war na cee def ko muy yitteem. kon moom dañuy wàcc suñu kàddu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. بلا حساب إلى الجنات